da wax bu yàggu dëgg nag fii ma toog sax laa ko waxoon dama leen yoonu murid nag du parti politique du association du lu ko nuru ndax li tax mooy li ñu xëy li sëriñ bi waxuma sëriñ ba man mii sax li may xëy di ko lijjanti bu fekkonte ne lu ñuy wax ci rajo la kon sutura dootu amati ndax la ci am solo la ma sëriñ Moussa Nawel waxoon booba ci saal bii la booba la fi Cheikh Sidi Moukhtar door bàyyi ko may leeral lu bare bari ci liggéey yi fi def ci ginnaaw bi mu ne ma kat li nga def baax na waaye bilan bi moom jër ko ndax yow waroon rendre compte kenn ñaar rek nga war rendre compte mooy Sëñ Tuubaa mi la dénk liggéey ak Sëñ Muntaxa mi ngay liggéeyal amul kenn ku war rendre compte kon rawat na Cheikh Mouhamadou Muntaxa moom li muy def defu ko ngir àdduna bu dee yéen nag bokku leen ak ñun ndax politicien moom lu mu def faaw mu leeral ko ba ñëpp dégg ko sëriñ bi nag loolu du doxee nam moom li muy def da koy def di ko seeral yàlla te jàpp naa loolooy ab cëram itam kon sëriñ bi moom ngeen xam ne bu réew mi amee jàmm rek def na ci lu bare bare loo xam ne du luñ mën a wax te guddeeg bëccëg gi ci la ne te du ci tàyyi du ci dàq du ci mukk du ko bàyyi mukk ndax fattaqullaha wa aslihu zaata baynikum suñ borom moo santaane ci alxuraan neen ay diggante buñ yàqoon nañ koy defar wa in taifataani min al muminina iqtatalu fa aslihu baynahuma fa in baxati ihdahuma ala al uxra fa qaatilu allati tabqi xata tafiya ila amrillah fa in faat fa aslihu baynahuma bil adli booy lijjanti ñaar da nga leen lijjanti ci maandu ak maandu nag mooy bul faral kii bul faral kee loolu nag jàpp naa ne àdduna day dox ndax yonente yàlla Moussa fa isaa jaatuhum alxasanatu qaalu lana haasihi wa in tusibhum sayyi'atun yattayyaru bi Moussa wa maahu ab sëriñ moom daa weexu donc ndax bu mettee ñu dal ci kaw seen kaw te koo ci defal lu baax it bu génnee day jàppale moomu ndax maa ngi fàttali ko lii ñuy wax ci jamono ji léegi rek sëriñ si dañoo war a wax 2012 lañ ci dund moo gën a metti lii ñuy wax te booba itam ña ci ne woon démb moo wëlbatiwaat Habib Cheikh xam na li may wax lii ñuy waxtaan la ñu doon wax sëriñ si dañoo far ñaar bu ñuy xeex te nga téye ci loxol kenn bàyyi ko ci des dara soppiku ci te ñun nag jàpp naa ne loolu du suñu cër li am solo rek mooy di xool responsabilité li ñu fi bàyyi responsabilité mooy xam ne nit ñëpp lañ yilif parti politique boo gis bu ne bu ci ne ñëpp a ci ne murid yaa ngi ca tijaan yaa ngi ca xaadir yaa ngi ca julliti kese yaa ngi ca catholique yaa ngi ca kon loolu mooy li am ci yàlla defal jàmm ci biir Sénégal moo tax réew mi dox ba agsi fii loolu itam jàpp naa ne ñëpp ko war di sàmmonte mooy di sàmmonte ak dëkkandoo sàmmonte ak mbokkum jullit kon loolu na ci ñëpp gën a dox ci lépp luy gën a dajale réew mi ndax réew mi toll na foo xam ne ñëpp war a génne li ne ci seeni biir xol ngir jàmm sax ci biir réew mi gëm naa ne nag réew moom lu jàmm du fi am Cheikh Abdoul Ahad Mbacké 1988 ba muy wax ca président Abdou Diouf joxe ndigal ba kàddu ga jeex lam ko tëjee dene réew mi nag moom dara lu jàmm du fi am baan baa ngi fi ñëpp mën nañu ko dégg kenn mënu fi andi ay ku fi andi woon aw ayit ay waddu la weesu ndax Sëñ Tuubaa liggéey na ko démb jëkk tey loolu man am naa ci li fi ma gis lu ko dindi man loolu nag sama ngëm-ngëm boppam waaye nag li ko war a sàmmit mooy ñëpp di yéeneente jàmm kenn ku ci ne la nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom jurit kenn ku ci ne itam na nga bëgg ku la ko def nga def ko sa morom Sëriñ Tuubaa daana wax ne ku dul tooñ doo fayu yaa ngi ci yaa ngi ci biir sange su amul buntu waaye waxtu woo tàmbalee fayu nag sàqi nga buntu kon loolu mooy lépp solo kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen xamal ne la Serigne Saliou waxoon rek ambassadeur France 2000 99 bi élection 2000 yi bëgg agsi mu ñëw fi di ko laaj ay laaj yu bari bari ci làmmiñu Serigne bi laa ko nangoo laaj na ko laaj yu bari ba àgg ci laaj ko ne ko ñiy xëccoo ci réew mi dañoo bëggoon xam kiñ ci àndal kiñ ci faral ñu jàppale ko sëriñ bi ne leen ñiy xëccoo ñëpp de parti politique yi fu ci ne sama mbooloo dafa ne
day mel ne fu ci ne rek bu fa sama mbooloo ëpput kenn ëppale wu fa kon day mel ne ñëpp sama njaboot lañ kon li ma leen ci digal yéen mooy bëgg-bëggu nit ñi liñ bëgg nga xam mooy seen yéene ngeen fexe ba sàmmoonteeg loola ba ngeen bañ ko wëlbati moo laaj ko ne ko école tubaab yii dañoo dégg ne danga ko tëj ci dëkk bi te loolu xaw ñoo jaaxal ndax da ngay bañ njàngum tubaab wala déet sëriñ bi ne leen njàngum tubaab bi de bañu ko ci dëkk bi ndax boo génnee sama kër bala ngay dox téeméeri mètre da nga fa fekk école tubaab kon bañu ko te buñ ko bañoon doo am ci dëkk bi waaye nag li ma jaaxal mooy jàpp naa ne ci réew mi de bari na lool ay dëkk yoo xam ne ñu ngi coowoo ko jàmbat ak di sàkku bëgg ngeen defal leen ay école te yéen defalu leen ko kon nag nu ngeen di fekkee ña nga xam ne soxlawuñ ko ngeen xañ leen ko ñun ñu ko soxlawuñ ngeen jox ñu ko loolu xamul lu ngeen jublu mu xaw ni loolu la Sëriñ Tuubaa tontu woon rek bañ ko laajee ci njariñ da leen waxoon ne ba tubaab yi diglee bañ defar école ba suñ bi fekk ñi def ko ci dugg rek loo xam fàtte ko wala boo fu jógee sa xel yàqu wala nga dof tàggoo sama xel bañ dikkee ci suñ wax ko suñ bi ne leen li ma man de mooy digle ñu defar ko wax nit ñi dem ca waaye force nit ñi ñu xam lay njàng nag du ma fa def